aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow sa 5e numéro ci semaine bi ci sa bind darsul yawmi ci sa bind darsul yawmi tey mu koy wax ak yow ci ki nga xam ni moom mooy jeune taabiru marxalatu shababi mooy état bi nga xam ni ndaw li war na ci jaar léegi mu ni ndaw loolu li ëpp ci ay maraaxilam mooy ay échelon yi nga xam ne da koy yéeg ci dundam moo xam dundam la moom kese walla ci société bi nga xam ne ñoom lay dundandool nee na war na xoolaat bu baax mu defaat yitte bu baax mu xam ne dafa war a créer moom ndaw li ay lan lay créer ay emploi lay créer ay jëmm ndax lan dina am soxna dina am doom te bu boobaa liggéey day daal di ñëw léegi nag ndax ndaw loolu am kàttanam dëgër ndax dafa war a toog rek ci benn place ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci làmmiñam ni yàlla nee na bu leen ŋàññi jamono ndax man maay jamono ndax dana war a toog rek di jàmbat jamono bi nee na war na gëm boppam ndaw loolu war na dëggal boppam ba ci gox yi nga xam ni mooy gox yi ñuy dundee mooy àdduna bi nga xam ni fi la ñu nekk di fi dundee mu yëg moom ci boppam ni am na liberté bi lan la mooy war naa liggéey ci boppam ci dooleem ci xelam yooyu yëpp war na see liggéey pour lan mu am fu mu mën a sukkandiku moom ndaw loolu am fu mu mën a sukkandiku gëm boppam wóolu boppam ni lii su ma ci duggee liggéey ci dinaa ci réussir mu gëm loolu nee na beneen bi tamit mu gëm ni ay aajoom ginnaaw yàlla war na ko mën a fajal boppam ndax bu liggéeyee ak liggéey bu lu mu mën a doon lu mu sa am mu néew mu bari dina ci mën a faj boppam léegi nag kon ndax ndaw loolu mu ni état boobu mu nekk état bu dundam ndax dafa war a sacrifier dundam ndax dafa war a jaay bakkanam te moom mi nga xam ni jublu na àdduna ndaw bu jubloo àdduna lépp koy jublu xaalis da koy jublu jigéen da koy jublu lépp koy jublu ndaw boobu nag lan moo koy xaar kon ndax ndaw bu war a jël gaal la daal di yaakaar ni moom yaakaaram dafa tas fii mu nekk ci dëkk boobu mu dëkk ci réew moom muy yeewoo ba mu war a jël bakkanam bi ni da koy teg ci ndox mi dem ndax bu ko tegee ci ndox mi ba dem ndax li mu bàyyi fii du gën la mu fekk foofu ndax yàlla day wax toujours ni nit mi ngi bëgg dara te fekk na gënul ci moom nit mi ngi bañ dara te fekk na moo gën ci moom kon ni ngay yeewoo di am benn dërëm ak ñaari dërëm ndax loolu gënul ci yow nga yeewu rek amandoo ay millions ndax loolu moom moo gën ci yow kon ñun ndaw ñi ñu bàyyiwaat xel bu baax ni fu waay nekk ci kaw suuf boo liggéeyee yàlla dana la fa fekk kon ñu góorlu bàyyiwaat xel bu baax ni gaal gi walla géej gi ndax war nañ ci jaar pour teele sunu bakkan ni Barça walla Barzaq ñaar yooyu benn bu ci nekk war naa mën a yéex ndax bu ci nekk rek war ngaa mën a xoolaat bu la fi yàlla woo rek di nga dem Barzaq jarul yàkkamti bu la ci yàlla woowee di nga dem Barça géet jarul yàkkamti bu la ci yàlla woowee di nga dem kon ñu góorluwaat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu loolu moo doon seen 5e numéro ci sa bind darsul yawmi